di sant di gërëm mbokk yi nga xam ne dañuy partagé waxtaan wi fuñ ko jotee rek dañ ko partagé mu gën a tasaaroo ci réseaux sociaux yi lii ñu jaaree ko ci groupe yi lii ñu jaaree ko tabarakallahu ci yeneen jaaruwaay yi. atte bi mooy fa'tazilu nisaa fil mahiid xellaab atte léeg-léeg mu demee noonu boo demee ci Murtaqal Wusul borom mu ne wa sigruhu muqaddaman qad yasulu ba muy wax xellaab atte mooy léeg-léeg nga fekk atte ak xella ba mu àndat xella ba jiitu lu gën a bëri nag atte bi bu jiitoo man xella bi bu jiitoo atte bi buy dikk day doon fi'lul amri bu ànd ak fa loolu moo gën a bëri xella bi waral atte bi su jiitoo atte bi buy dikk day doon fi'lul amri bu ànd ak faa mu ne wa zikruhu muqaddaman qad yahsulu ka misli qul huwa adan fa'tazilu loo dégg la wax dégg la wax dégg la wax wa zikruhu muqaddaman qad yahsulu ka misli qul huwa adan fa'tazilu mu ci Murtaqal Wusul boo ca demee da nga ko ca fekk dégg nga waxtasiloo na ngeen beru annisaa jigéen ñi fil mahiid ci jamonoy haydu wala taqrabuhunna bu leen jege de hatta yathurna ba tañu laabee feeg ba seeni haydu di daggee bañ sangu ba leen di booloo ak ñoom jege hante gu xiir googu moom lañ haye waaye yeneen mbir yi nag loolu haye wuñ ko diine l'islam toujours rek dafay sàmmanteeg misaanul adli nekk ci digg bi rek mucc ci ifraat mucc ci tafriit gis nga yëhoot bu jigéen xamee haydu ci kër dañ ko ber ci lépp duñ bokk ak moom dara suba kër gi ku fi amee haydu rek ñëpp dañ ko xam dégg su dee nasaraan ñoom ko amee haydu li alquran de haye bañuñ ko ci moom kon it dawuñ lor gi rek l'islam nag moom wan na la fooy jaar ba suturaal nit ki te li jaar dawet nga daw ko loolu moo tax lu am solo fa ida tatahar na bu ñu laabee nag su haydu boobu daggee nag bañ sangu faatoohunna na ngeen leen dikkal comme seeni soxna lañ man ngeen a séq ak ñoom sidaat yi nga xam ne mooy am baynal mari wa zawji min haytu amarakum ci fu digal na leen allahu yàlla waaye bu ngeen leen a dikkal nag na ngeen leen dikkalee fi nga xam ne foofu lañ war a dikkalee soxna de inna allah yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahirin i'tiraad la jumla i'tiraad yàlla daf lay delloo ci yàlla delloo attelam nekkoon rek waaye inna allah naka yàlla yuhibbu dana mu sopp mooy dafay tiyaabool dafay teral itam at-tawwaabiina way tuubaani ñi nga xam ne saa suñ bàkkaatee fa ñooy tuub mu ne ñooy dañuy am cofeel ak yàlla tawwaaboon mooy ñi nga xam ne heure buñ bàkkaatee fa ñooy tuub mooy loolu ku koy def da nga am teranga yàlla dana am gërëmal yàlla gis nga boo koy def da ngay mel ni koo amatul bàkkaat yu bu dikkee de toqab lëndëm tuub gi bu ñu toppee dafay far tilim bi far lëndëm gi waa leer ak tuub gi moo ëpp doole lëndëm ak bàkkaat bi waa bàkkaat bu ñëw demee noonu suba bàkkaat du bi ne aati fa ma xaw naa ayatal layli wa ja'alna ayatal nahaari mubsira dafa mel lëndëm ak guddi rek bu ba teree ni muy jeexee tàkk rek noonu lay demee mu ne koo xam ne heure bàkkaat yi mu tuub loolu la ko yàlla lay defal wa yuhibbu te dana mu sopp al mutatahhirina way laa bi ñi fonk laab te wattande ku sobe ñooñu de borom bi sopp na leen bu baax dafa am kenn ci saaba yi yonent bi da ko doon digal ne ko soo mënee tëqoo njàpp dee ko def yi malakul mawti dey suy jël rooxu jàmm fekkee ko njàpp waa dañ naan jàmm bi sahid la xam na kenn ci saaba yi yonent bi doon na ko dénk waxoon na ko loolu soo mënee tëqoo njàpp dee ko def malakul mawti su jëlee roox ak jàmm fekk jàmm booba ànd ak njàpp jàmm booba day nekk sahid indallah kon leen way yuhibbul mutatahhirin xam nga loolu leer na lool loolu doxoon ci diggante bi la dafa wax ne faatuhunna min haythu amarakumullah nisaa'ukum seeni soxna
harsun kem bayukaay lañ lëkkum ñeexal leen wala kem rénga mu ne seeni soxna comme barabu bayukaay la ci yéen say jàtt yi ngay bay da nga caa def sa jiwu mu sax amal la njëriñ seeni soxna ñu ngeen di wutee njëriñal ëllëg lañ ni ki ay doom ak yooyu dégg nga seeni soxna ñu ngeen wutee njëriñal ëllëg lañ faatoo na ngeen dikkal xarsakum seen bayukaay annaasitum ci anam gu leen soob su ko defee ñooñu naan li ngeen séq li ngeen war a séq ak ñoom xanam bi nga ko mën a defee rek man ngeen ko defee noonu xanam bi ngeen ko mën a defee rek man ngeen ko defee noonu dafa am ñu mos a wax ne imaamu Malik moo wax ne idyaanu zawjati min duburiha dagan na ndax nisaa'ukum harsun lakum fatu harsakum annaasitum wax ba xàgg ci Malik mu ne daganut mu ne waxaal yëkkoonul harsu ilaa fi moo deen harsu loolu moo ca rek moo tax wa qaddimu te na ngeen jiitalal jëf ju yiw li anfusikum ñaar seen bopp te lu mel noonu bu ngeen ko bëggee na ngeen jiital jëf ju yiw lu mel ni jàkkee ci tudd yàlla ak jëfandikoo siikar yi dëkk foofu allahumma jannibna saytaana wa jannibi saytaana ma razaqtana ak yi demee noonu xam ne ku ko jëfandikoo bu am lanteeg njabootam bu ca doom fàqee ko doom jooje mën naa am saytaane du am ci moom yoon de dañ ko dee wax de wa qaddimu na ngeen jiital jëf ju yiw li anfusikum ñaar seen bopp wattaqu te na ngeen ragal allah yàlla te na ngeen bàyyi xel seen diggante yàlla de ci santaaneem yi bañ di ko sagee ci tereem yi bañ di ko laal waalamu te na ngeen xam ne annakum naka yéen mulaaqu way dajee ngeen ak yàlla de te ngeen xam ne bis dana ñëw ñi dekkal leen wan leen seeni jëf fay leen ko de wa bashir na nga bégal al mu'minina way gëm yi ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla nag ñun man nga leen a bégalee àjjana dafa am ku ñuy wax kii Bashir xëy na ibnu Noomaan fàtte naa tur bi dakkental bi daal dafa am soxna sum doon denc wacci soxna sa te soxna si mbokkam Abdullah ibnu Rawaha la Abdullah ibnu Rawaha kenn la shu'ara nabi Abdullah ibnu Rawaha mere ko dogu ko nangootu koo tudd nangootu da bokk ci dara bu ñu waxee mu ne xasoon naa ko giñ ne dootuma ko tuddati kon dama koy baax ba rek ndax lu ma xas ba giñ la alquran wàcc nag da xam ne ngiñ moom war dakal nit ci lu baax lu baax boo giñee ne doo ko defati da ngay kabaara sa ngiñ te de ko def lu bon boo giñee ne da nga ko def da ngay kabaara sa ngiñ te bañ koo def ngiñ moom kenn waru koo layee te bàyyi lu yàlla santaane baa def lu yàlla aaye ma wax ne wala tañaaloo bu leen def de yéen jullit yéen laa wax ba leen def de allah giñ ci yàlla ordatan muy gàllankoor muy yàlla buy tere li ay maanikum ñaar li ngeen giñ xam loo xam ne giñ ngeen ne da ngeen ko def te baaxut a def giñ naa ko bu mu tax ngeen def ko te baaxut xam loo xam ne giñ ngeen ne du ngeen ko ba du ngeen ko def te baaxut a ba giñ naa du ma ko def bu mu leen ko tax a ba da ngay kafaara ngiñ rek nga def li rafet nga bàyyi li ñaaw moo gën de wala tañaaloo bu leen def allah yàlla allah giñ ci yàlla ba leen ko def ordatan muy luy gàllankoor mooy yàlla bu dee tere li ay maanikum ñaar li ngeen giñ dégg nga yemi ay maan mooy maxluf la li ngeen giñ li nga giñ ne da nga ko def te baaxul a def giñ naa ko bu mu la ko tax a def te baaxul li nga giñ ne doo ko def te baaxul a baax giñ naa ko bu mu la ko tax a baax te baaxul a baax da ngay def kafaaratul yamin nga def li baax a def nga def kafaaratul yamin nga bàyyi li baax a bàyyi mooy antabarroo ba ngeen jekkalat wala ba ngeen defar lu baax loo xam ne lu baax la rafet sa digganteeg nit wa rafet sa digganteeg yàlla giñ ne du ma ko def waru laa xañ njëriñam
giñam wa tattaqoo ngeen ragal yàlla loo xam ne diina fa la ko moytuloo giñ ne danaa ko laal rek warul la koo taxa laal da ngay def kafaaratul yamini nga ba ko wa tuslihu ak ngeen xéwénal bayna naasi ci diggante nit ñi lu yàqu luñ war a defar giñ ne man duma ci dugg rek warul la cee tere dugg fexeel nga defar loolu moo gën de innal fadaila kullaha law jummiat rajaat bi ajmaiha ila shay'ayni mbooleem ngëneel yi buñ leen dajale xoon lépp ci ñaari yëf rek la dellu ñaari yëf yooyu nag da nga ko gis ci aaya bi innal fadaila kullaha law jummiat rajaat bi ajmaiha ila shay'ayni ta'dimi amrillahi jalla jalaluhu mooy birru bi ak taqwa wa sa'yu fi islahi zatil bayni wa sa'yu fi islahi zatil bayni mooy wa tuslihu bayna naasi loo baaxee noonu li giñ ne du ma ko def waru laa xañ ci yaa boobu xanaa la wax bi loolu la de wallahu yàlla subhanahu wa taala sami'un aji xam la seeni wax de aji dégg la seeni wax de alimun aji xam la seeni mbir de moom de ku ji giñ dégg na giñ la ku ji ngiñam gàllankoor xam na gàllankoor ba ko am ful la kafaara ngiñam seet diggante moom yàlla xam na loola te lépp mu ngi ànd ak fayam loo xam ne yow da nga koo wax waaye nam moo ci ngiñ doonte ngiñ lay firi loolu duñ ko jàppee muy giñ loolu nag ni ko imaamu Saafi'i de misaale mooy ne dee wallaay wallaay xam nga dañ koy wax waaw wallaay kon yoo xam nga dañ ko dee waxee loolu arab da koy waxee balaa wallaay wala naam wallaay wala wallahi fekk loolu ci waxtaan lañ ko boole rek doonte ngiñ lay firi namuñ ko ci dëgg-dëgg xam ne loolu mooy laxwul yamin imaamu Maalik mooy laxwul yamin mooy giñ loo xam ne xamuloo ci benn sikk gannaaw bi nga door a xam ne njuumte la yow daal am na koo xam muy Omar démb gis nga fi rakkam pour yow Omar rek la nga ne Omar ne dikkoon na fi démb ñu ne mbaawaw yi nga giñ ko ne wóoru ne Omar la gannaaw bi nga xam ne ay bokk yu ni doon rek waaye du Omar loolu mën nañ la koo bañ a jàppee Imam Malik noonu la firee laxwul yamin mooy la yuwaaxidukum du leen jàppee allahu yàlla billax bi ci neen fi aymaanikum ci seeni ngiñ loo xam ne da ngeen ko wax waaye xol ya namuñ ci ngiñ loolu mën nañ leen koo bañ a jàppee walakin li fi nekk nag yuwaaxidukum dana mu leen jàppee moom yàlla bi maa ci li nga xam ne kasabat faggu na ko xulubukum seeni xol waaye luñ tibbee ca xol ba nag namm ci ngiñ moom dañ leen ko jàppee du laxu su ko defee nag affaire kafaaratul yamin mu ngi ko jàngalee ca Maïda fii tudd fi kafaara ndax fii xéene yi ci lay wax buy fële nag ci jëfi lay wax loolu moo tax mu xaajale leen wallahu yàlla gafuurun jéggalaa koon la loo xam ne laxwu la xalimun aji lewet la ku mën a yéexee mbugal la waxtu bu jot 48 kon daanaka bu ñu motlee ay dañuy muñ ko suba rek dégg nga dafa bokk ci nu arab yi daan jëfandikoo yow daal soo meree sa soxna da ngay giñ na ko dootu doxaati maag yow feeg déwén wala feeg ñaari at wax nu la neex rek suba feeg booba moom du jàpp ne xamatut jëkkër ba mën a sëyi feneen te du jàpp ne xam na jëkkër ba mën a gas benn droit day dundee tumaranke rek loolu arab yi dañ ko daan def ci njëkk l'islam mooy iila loolu nag la ñuy jàngaa teem ku ko defati daal dañ lay jox délai fii ak ñeenti weer boo kafaara sa ngiñ dellu gannaaw bañ a lor jaamu yàlla bi nga nekk yoon dana ci ànd bu ñeenti weer yi paree nangu woo dellu gannaaw comme mënoo koo xam doo ko tax del ñu xaajale la bu dem dabi muuta loolu mooy iila ma ne li la dina ñaan na ñi nga xam ne yuuloo na danañu giñoot min
nisaa'ihim ci seeni jigéen karabbusu arbaati ashur muñale ku ñeenti weer nit bu xamee soxna giñoo ak moom te la mu wax matul ñeenti weer kooku dañ koy seetaan duñ ko wax sax ndax lu matul ñeenti weer bëriwul wala boog mu ëpp ñeenti weer kooku dañ koy seetaan duñ ko wax dara mu tollu ci ñeenti weer waaye bu ëppee ñeenti weer nag dañ ko jox dale na ko ñeenti weer lañ lay xaar fa in fa bu ñu delloo gannaaw su fekkee dellu gannaaw xam na fa inna allaha naka yàlla xafoorun jéggala koon la ndax loolu ci tegu sama borom koy jéggal koy leen a jéggal la te ngiñ la rahimun aj yëram la leen gis nga lu xéeme la gis nga nit fi mu nekkee toqentu ndox dugg ci biiru ndeem ak fi ñu koy defalee ruuxu ñeenti weer la ñeenti weer la waaw ñeenti weer la de waaw ñeenti weer la de nit fi mu nekkee toqentu ndox dugg ci ruuxu mu ndeem ak fi ñu koy defalee ruuxu ñeenti weer la ñeenti weer dong nga la ko ñu jàddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ndax dafa wax nit ki day nekk toqentu ndox ñeent fukki fan nekk lumbu deret ñeent fukki fan nekk soowu yàpp ñeent fukki fan ñu yebal malaaka mii dikk defal ci ko ruux malaaka moomu dañ ko binduloo ñeenti yëpp war sa kii kay digam kuy texe la wala kuy texe addi la comme ni ko jàngee ci hadis yonent bi ñeenti fan ñeent fukki fan ba muy ñetti yoon téeméeri fan ak ñaar fukk la mooy ñeenti weer moo tax lu yéeme la mais takk bi ñu ko takk bi lu yéeme la kon jabar boo ko xamee boo ko soxatee te ko romb la ñeenti weer mën naa am bu ñu bu amul njaboot yow ci nga bu manqué njaboot yow ci nga mën naa am ci nga mën naa am ci nga waaw mën naa am ci nga mën naa am ci nga moo tax loolu baaxut dégg nga Seydina Umar radiyallahu anhu jamonoom daf daan génn léegi-léegi di wër dëkk bi ndax mu bëgg de xam tawati nit ñi xam ndaw soo xam ne jëkkëram dafa jihaati yàgg fa lool muy dox ba tolloog néeg kooku dégg soxna si di ñaxtu lool banaan bu seet doon diggante moog yàlla moom dana seet kumpara bagaan nekk ak moom yëgul ne Seydina Omar mu ngi koy dégg bi mu génn ba mu ca baxee ko dafa dajale nit ñi laajte nit ñi ana lan moo gën a jaadu ci fàddu ci diggante nit ak njabootam ñu ne ko daal ñeenti weer bu ko rombee mën na indi lor mu ne kon ku ci demati jihaad ba ko romb ñeenti weer gannaaw kër nga fi ba loolu tëraloon na ko moom wéy naa ma tëraloon na ko moom waaw tëraloon na ko moom waaw tëraloon na ko de wéy naa ma tëraloon na ko de te daal moom yi ab bi lu yéeme la daal bu dee góor daal ñeenti weer lañ koy jox bu dee jaam ñaari weer lañ koy jox ndax mbir bi du kafaara gétteen la gétteen nag moom wax dëgg genn wàlle ci góor moom lañ caa jox jaam nag wala ci passé la jëm dañuy mottali tuuti rek wéy naa sa moo bu ñu dogoo nag ñoom ñi giñoo bu ñu dogoo attalaaxa wéyale fat su fekkee bañ ne duñ dëpp nag ba mu ne dindi diggante bi rek mooy mën a am fa inna allah yàlla samiun aji dégg la liñ wax xalimun ku xam na liñ dogu rek tuuti rek moo def dégg jigéen buñ ko fasee moo xam fasem fayli la moo xam fasem ba in la waaye maddu xool bi haala fokk si mu heddahu su fekkee dafa ëmb doom bokkut ci li ñuy wax heddam mooy bu xamee doom wulaatu laxmaali ajaluhunna ayadana hamlahunna su fekkee moom ëmbut waaye dafa ndawe ba àggagul ci gis xaydu wala dafa mage ba tollootu ci gis xaydu ba tey bokkut ci li ñuy wax heddam ñetti weer la wala ya'idna minal mahiidi min nisaa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna salaasatu ashhurin wala lam yahidna
boo xamee ne hëmbut nag te nga xam ne mandax mu ngi toll ci as muy gisee xaydu nag ñi fase ko mu nekk maddu xool biha il faut mu heddawu moo xam talaqun ba in la wala talaqun raj'i la ana luy hedda moom lay wax mu ne wal mutallaqaatu ñuñ fase ñi ku ñu fase yatarabbas na danañu muñandeku bi anfusihinna ci seen bopp pour ñu sëy feneen dañ muñ salaasata quru'in ñetti quru am na ñu ne mooy deret xam nañu ko déggee noonu kon kiñ fase ñetti deret lay kontu Limaam Maalik moom laab la ko déggee kon kiñ fase ñetti laab lay kontu affaire bi mu ngi teere ci hayda salisa moom dañ ko fase ci laab su demee ba gis deret bu dee kuy konta laab doonte deret ji mujj daggagul mën naa wax benn bu deret jooju daggee bu gisaatee laab ba gisaat deret doonte deret di ñaareel ji daggagul gannaaw laab lay kont mën nay wax ñaar bu deret di ñaareel ji daggee bu gisaatee laab ba deret di ñetteel dikk doonte daggagul xeddam pare nit mën na koo takk ci biir deret di ñetteel kon du lay jëriñ su fekkee fàttaret lay compte nag bu ñu ko fasee fekk mu ngi amee xaydu balay mën a wax mu ngi amee laab balay mën a wax benn laab boobu day jeex mu gis deret ba deret ji dagg mu doog mën a wax benn bu laab dikkaatee balay mën a wax ñaar deret ji topp day dem ba dagg bu laab dikkaatee balay mën a wax ne xedd pare na deret ji ñetteel day dagg wuute bi foofu lay liggéey waaw kon bu ñu ko féree laab atte bi noonu la bu ñu ko féree dara atte bi noonu wala yi xillu du dagal nag lahun ne ñaal ñooñu ñu fase ay yegtumu na ba ñu nëbbat maa li nga xam ne fi arhamihin na nekk na ci seenu ruhum xalaqa bind na ko allahu yàlla fi arhamihin na ci seeni ruhum daanaka dama ko gisul daanaka amoo bët dama ngi téye daanaka li ma wax gisuma ko dégg nga wala yi xillu du dagan lahun na ñaal leen ay yegtum na ba ñu bindat ba ñu nëbbat maa li nga xam ne xalaqa bind na ko li nga xam ne xalaqa bind na ko allahu yàlla fi arhamihin na ci seeni ruhum moom kooku ñu fase tem tollu fii su gisee xaydu war da nëbb ne mu ngi amee xaydu su ëmbee doom war da nëbb ne mu ngi ëmb doom fase nañ ko mu ngi amee xaydu nëbb ne gis na xaydu ndég di xeex rek bëgg gàllankoor ki nga xam ne moo ko fase façon yooyu mu ko def wala fase nañ ko mu ngi ëmb nanguwul wane ne mu ngi ëmb de jublu xeex ak ki ko fase rek bëgg koo gàllankoor jot ci doomam yooyu bu mu ko def waaw dégg nga wala yi xillu du dagan lahun na ñeexal leen ay yëgtum na ba ñu bindat maa ba ñu nëbbat maa li nga xam ne xaraqa bind na ko allahu yàlla fi arhamihin na ci seeni ruhum ku ci ëmb ñi fase ko bum ko nëbbu kuñ ci fase muy compte ay laab su ko xay du dikkalee bum ko nëbbu in kun na bu ñu nekkee yoomin na déggam billahi ci yàlla wal yow mi ak bis alaxiri bu daa ji mujj su fekkee gëm yàlla ak alaxira mu ngi ci ñoom nëbbu lu mel nii du jëfi ku gëm waaw su fekkee gëm mu ngi ci ñoom nëbbu lu mel nii du jëfi ku gëm ma dool doy waar wa buulatuhunna seeni borom kër lii nag moom matalewul li ñu wax léegi moom mutallaqaat yi yëpp a ko bokk kiñ fase talaqan rajayan ak kiñ fase talaqan bayinan ñoo bokk nu ñuy xeddawoo gannaaw dut ko ëmb dut ko war a xeddawoo ay weer waaye li ñuy wax si nii nag moom kiñ fase talaqan rajayan moo ko moom wa buulatuhunna seeni jëkkër nag ñoom ñeñ fase damay dellu ci baat firi huut ne lal si misaayir ba da teg na lépp ko moom waaw wal mu ba moo la tuhun na seeni jëkkër nag àqu ñoo gën a xeyoo birat di hin na ci seen ak delloo in arado bu ñu namee islaahan yéwé bii saalika ci waxtu mu ñande ko bi in arado bu ñu namee islaahan xéwénal moom nag fase nañ ko
muy fase mu xam ne manees na ja fayli mu ngi nekk ci xeddam pareegul fi ba xedda ji pare su borom këram waxee na del ci kër gi kenn du ko sañ a bañ moom du ko sañ a bañ ay kilifaam duñ ko sañ a bañ ndax jabar gi daggagut loolu moo tax boobu moo la tuwoon na seeni borom kër xaqu ñoo gën a xeyoo bi raddihin na ci delloo seet leen fii saalika ci waxtu muñandeku bi in araado buñ namee ñoom borom kër ya islaahan xéwén gannaaw xéwénal gannaaw fayli ga nam muñ ca soxatee kay indi xamee rek lañ ca nam gannaaw fayli ga nam muñ ca soxatee kay indi xamee rek lañ ca nam kon dee duwaay wala wur na ñaxal na leen ñoom jigéen ñi war jëkkër yi wala wur na ñaxal na leen ñoom jigéen yi war jëkkër yi bil maaruf mislu ladi kem li nga xam ne moo ñaal jëkkër yi alayhin na war jigéen ñi bil maaruf ci lu ñu xam jigéen xam na xaq buñ ko war a sàmmal waaye day doon lu sëriñ gis ne jaadu na naka noonu borom kër xam na xaq buñ ko war a sàmmal waaye day doon lu sëriñ gis ne jaadu na ànd ak nit da ko teg lu jaaduwut loolu sëriñ mayu ko kenn nit ku góor waru koo def ku jigéen waru ko def ku góor waaw wala hun na ñeexal na leen bil maarufi mislu lati kem li nga xam ne moo ñaar seeni jëkkër alayhin na bil maaruf dañoo am ay xaq ci seeni jëkkër dana tegee ci maaruf seeni jëkkër am ci ñoom xaq waaye na tegee ci maaruf bu ci kenn teg morom ma lu xam ne jaaduwul loolu leer na wali rijaali ñaal na góor ñi nag darajatun daraja alayhin na ci jigéen ñi ala kulli haal góor moo gañe jigéen moo ko gañee ci mën a xam moo ko gañee ci mën a am dara loolu moo tax moo ko gañee ci doon kilifaam moom bu soxna si tàmbalee koor ak gàtt nga ci lu ndigalam bu ko neexee mu ne ko dagga bu soxna si bëgg a dem fenn ci lu ndigalam bu ko neexee mu ne ko dëppal bu ko ne fase naa la génn sama kër amu jabaat amu teg baat kilifteef yooyu yëpp daal moom ku góor gi moo ko am ci ku jigéen ki ku jigéen ki nag moo baree néew doole moom lañu war a dundal de moom lañu war a wodd de moom lañu war a dëkkal de sooy xaqam la de su boobaa moom ku góor gi bu mu sàgganee soxna si ci dund bu mu ko sàgganee ci kodday bu mu ko sàgganee itam ci dëkkuwaay dégg ko baax a baax te it mu sàmm deram bu mu ko wax loo xam duñ ko wax nawle loolu xàq jigéen ji la waaye ndaw si nag na dégg ndigal la buñ ne ko defal na def buñ ne ko baaxal na ba noonu la war a tëddee kon wali rijaali alayhinna daraja mën naa am loolu mooy maanaam yi ñoom ñaar daal ku ci nekk am na xàq ca morom ma wante kilifteef góor a ko moom ndax moom la melokaanam yi déggoog mu xilif kii kuñ war a yore la ndax melokaanam yi ñu yore ko la déggoog dégg bu baax dégg bu baax a baax melokaanam ñu yore ko la déggoog waaye boo ko joxee melokaanam ku war a yore da nga am lu neexul boo ko joxee sañ-sañ yow mi war a yore da nga am lu neexul de ñene jigéen compétent la de bu mbagg yi sëqee mu naaw nga wax compétent la bu mbagg yi sëqee mu naaw am na am na yow boo ko doolee da nga mujj dina am loo bëgg a doxal du doxal waaw dina am loo bañ mu nekk te doo ko mën a jëlee waaw loolu nekk mooy compétent la de bi doonee bu mbagg yi sëqee kenn du ko tere naaw kenn ko de wax wala wala rijaal alayhi daraja lu jar bàyyi xel lu jar bàyyi xel la xam nañu noonu lañ koy bëree wala wala rijaal ñaan na góor ñi waaw nekk mooy compétent la de bi doonee bu mbagg yi sëqee kenn du ko tere naaw kenn ko de wax wala wala rijaal alayhi daraja lu jar bàyyi xel lu jar bàyyi xel la xam nañu noonu lañ koy bëree wala wali rijaal ñaan na góor ñi dara alayhin na ci kaw jigéen ñi darajatun daraja mooy diggaale bi nga xam ne ñaari way dencante dañ koo séq seen njëriñ la ñoom ñaar waaye bi mu doonee seen njëriñ nag li tax mu mën a continuer te mooy dund gi koddaay bi dëkkuwaay bi góor gi ko gàddu kon góor gi moo jël ngëneel li am nañu ko déggee noonu itam am nañu ko déggee noonu itam
tuuti rek moo def wallahu yàlla ndax loo ci teg ci rek bu baax a baax léegi dañu wax daanaka gisuma ko waaye xoolal dama mokkaloon lool ak li wax daanaka gisuma ko dégg dama yorul waaye gisuma ko gisuma ko dégg léegi dama mokkaloon nag moo tax dégg ci nga ko bu baax a baax dama jox ndir bu jiitu moo tax wallahu yàlla loolu moo ci tegu hasiisun aji not la ci nguuram hakimun aji ñaw la itam ci ni muy tëralee li muy sant bindeefam yi tuuti rek moo des bu njëkk arab yi dañ daan def da ngay fase jabar bañ ne noonu la bu dugg ci xedda nga dem andi ko soo ko indi haat suñ tuuti nga ne ko demal bu demaa ba ca kanam nga indi haat ko rek xam ne yow da ngaa nekk di ko soxotee rek di ko lor rek yow doo nekk borom jabar bañ ne noonu la bu dugg ci xedda nga dem andi ko soo ko indi haat suñ tuuti nga ne ko demal bu demaa ba ca kanam nga indi haat ko rek xam ne yow da ngaa nekk di ko soxotee rek di ko lor rek yow doo nekk borom këram gu koy taxawu te da nga koy gàllankoor ci keneen takk ko loolu la Alxuraan de wax ne loolu moom manta nekk jigéen daal fase ko fayli ko ñaar lañ la ci may atalaaku fase marrataani ñaari yoon lay doon fase nga ko benn yoon fayli nga ko dañ naan benn fase ngoo fase nga ko ñaari yoon fayli nga ko fii la fayli benn nga téye ko muy sa soxna wala boo ko fasaatee da nga koy ñàkk loolu la mooy mën a am loole xam nañu ne ñetti fase noonu lay tëddee da nga koy fase fayli ko dellu ko faseaat fayliaat ko door koo faseaat am nañu noonu la ñuy déggee ñetti fase waaye xam nga fiqhu Maalik waxul loolu te ñun moom lañ jàng parce que atalaaku fase marrataani ñaari yoon lay doon fase fayli moom ci ñaari yoon lay doon fase nga ko fayli nga ko ñu ne benn nga faseaat ko fayliaat ko fi nga fayli moom pare soo ko bañee ñàkk sooy boog nga téye ko wala boo ko faseaatee doo ko fay waaw loolu daal mooy mën a fa imsaakun jàpp rek bi ma'ruufin ci lu ñu xam léegi gannaaw ñaari fase yi pare te na bëggoo ko ñàkk téye nañu war a téye nii rek moo fay dos téye ko sax maa xam mooy mën a am rek aw tasrihun wala wëdal mooy bàyyi bii sanin ci rafetal wala fosoo koo xam ba ko nag mu dem yoonam rek te nag nga rafetal bag yi gannaaw yaa ko fase bal jël dara lépp lu nekk néegam bàyyee ko mu yóbbu ko gannaaw yaa ko fase jaamam yàlla boo nekkatoon la seen diggante jeex na noppil ci dara waaw gannaaw yaa mën a tudda ne ak moom ba ba ko ba ci wax lu woyaxal keneen jotetu leen dara bàyyi ko bu dem mooy tasrih bi ihsaan loolu mooy tasrih bi ihsaan dégg nga dégg nga guddi na de waaye ñu àgg lu tuuti rek wala yi xiilu du dagan lëkkum ñeexaan leen nag an taaxudoo ba ngeen jàppat mimma ci li nga xam ne aataytumuhunna joxoon ngeen leen ko say an dara jigéen nag gannaaw yaa koy denc ba ca kanam nga ne mën a too koo xam fase nga ko la nga ko joxoon doo ko ci laaje di dara lépp loo xam ne seen ànd gi moo taxoon mu ne ci loxoom da nga koy bàyyi ba jëli ñoom dara illa ay yaxaafa ndari boog ragal nañ allah yuqiima bu dee ñuy taxawal hududallahi dayee sama bor dayali sama borom yi lu mooy muy ànd koo xam ne duut jëkkër moo fase waaye xam ne man de wéy la tax ñi dindi illaa yaxaafa ndari boog ragal nañ ñoom ñaar xëy na ñaari wéy dencante yi la allah yuqiima bu dee ñuy taxawal hududallah dayali sama borom yi fa in xiftum bu ngeen ragalee yéen ñiy àtte allah yuqiima bu dee ñuy taxawal hududallahi dayali sama borom yi kon fala junaaha déet bakkaar alayhima de war ñaari way dencante yooyu fii maa ci lu xam ne ibtada ndaw si jotoona bii ci moom su fekkee ànd gi moom mënul wéyi li tax ñi soxla nekk man da xam kon bu baax ndaw si jotu tàggoog borom kër gi du haay dafa am ku ñuy wax Jamila
ku ñuy wax Saabit ibnu Qaysin moo ko njëkkoon de denc mu dem ba ca kanam moom soxna soosu mu dikk ci yonent bi na ko kii daal man mënu ma nekk ak moom tout daf ma dee door sax waaye daal dëgg man daal mënu ma nekk ak moom mënta nekk daal mënam du nekk ak moom ba mu ko demee yonent bi xoo Saabit wax ko mu ne moom nangu na xuloo fekk benn tool la ko joxoon muy canam ndaw si ne man mën naa ko delloo tool bi mu ne xaa nga dolli si dara mu dee yonent bi ne ko dee jëlal tool bi rek ngeen tàggoo tool bi ngeen tàggoo muy xuloo dégg nga xam nga tasinu sëy bu duut fase ñetti yëf la ci fuqaa yi xam al xulon iftidaa al mubaara yaakaar naa ñetti yooyu la xulon iftidaa mubaara yaakaar naa ñetti yooyu la xulon mooy soxna si day toppatoo li borom kër gi defoon ci moom fay ko loolu mooy xulon iftidaa mooy soxna si day jox dara borom kër gi na ko jéggal mën na ëpp lam ko ca neexoon mën na ko manqué mën na xem ak moom waaye na jël li jégalaan loolu mooy iftidaa bu dee mu baaraa mooy ndaw si yow dañ la koo may nga dem fa yóbbu li nga xam ne mooy xaqi moom mooy can ngeeg yooyu ba nga àggee mooy bu fi teg dara sa dara bëgguma ko yóbbu li nga xam loolu mooy mu baaraa da nga àgg moom bu fi teg dara sa dara bëgguma ko xamal ma laa wax loolu mooy mu baaraa dégg wata moo xablal bi naa ma oote yat yéen mu baaraatu kama xadru bi yat loolu mooy mu baaraa loolu wax ñetti fa noo tanin yooyu daal wax dëgg man moom laa ci xam bu dul talaa xulon ak iftidaa ak mubaara daanaka yëpp ci xulon la dellu rek joxe dara dem sa yoon la rek dégg nga jéggale dem sa yoon la rek moo tax fa in xiftum bu ngeen ragalee yéen bukkaam yi allah yuqiima bu dee ñuy taxawal ñoom ñaari way dencante yi bu dul Allah dayali sama borom yi kon falaa junaaha déet bàkkaat alayhima da leen war ñoom ñaar fii ma ci li nga xam ne ibtada ndaw si jotoona bii ci moom ndaw si joxe gam joxe dara pour jot boppam duñ ko ci bàkkaat loo jëkkëri jël gëm jël lañ ko jox ndig bàyyi jabaram duñ ko ci bàkkaat loo tilka hatte yi ñu wax la daal hududullah dayali sama borom fala ta'taduha bu leen ko jéggi fi leen xemloo sama yataadda ku jàggati na hududallah dayali sama borom yi ulaayka ñooñu hum ñoom azalimuuna ñoom rek way tooñ ñoo tooñ seen bopp ndax ñooy dégg ñu jàng lool ba beneen yoon sama yataadda ku jàggati na hududallah dayali sama borom ulaayka ñooñu hum ñoom azalimuuna ñoom rek way tooñ xam nga fi ñaam xaw nañu ñàng ay waxtu wi guddi